asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi. dellusiwaat ak yéen seen njëggaane bis bi. ma ne mbokk xamal ne lu sa xol set mënoo mucc mukk ci seen njortu yu ñaaw yi. te gis-gisi nit ñi mbokk xamal ne mun ñoo yam ci yow. ku ne ak bët bi mu lay xoole mbokk yow fexeel rekk bay jëflanteeg nit ñi ngeen jaare feti jëf te mooy lu baax te di leen ko lebal te yàlla tax. mbokk boo ko defee lu nu la mën a fayee nga jël te yàlla tax. nga xam ne mbokk mën nañ la faye lu ne waaye yow lu mën a xew del fayantoo ci lu baax te loo dégg mbokk na la neex loo gisit na la neex. defal yàlla muy sa seede ci lépp looy def. mbokk bul fi nekk mukk di jaaxle ci nit ki la jàppoon ba pare bàyyi la te defoo ko dara ndax kooku mbokk xamal ne intérêt moo jeex ci yow. ndax li ëpp ci nit ñi mbokk intérêt rekk la ñuy toppe nit moom la ñuy àndee nit. bu seen intérêt jeexee ci moom mënoo fexe ba duñ la wan gannaaw. te ñi ci dëggu ci nit ñi ñu néew la waaye yow doxal ci dëgg te nga avancé te nga fexe ba bul ci gis kenn di sëgg. te lay waral loolu nag mbokk mooy nga fexe ba séq ak ñépp jëf ju rafet. kon dañuy wàcce fii ndénkaan bi ba beneen incha allah.